بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي رفع شأن العلم وأعلى قدر أهله، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، الذي قيل له يا رسول الله أي جلسائنا خير؟ قال من ذكركم الله رؤيته وزاد في علمكم منطقه وذكركم بالآخرة علمه. صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله أجمعين. بokki assalaamu aleykum wa rahmatullah. noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di ndokkeel Cheikh Mouhamadul Muntaqa xafidahu llahu taala wa ayyadahu wa nasarahu wa tawallah. di ko ndokkeel bu baax a baax a baax ci liggéey bi nga xam ne liggéeyal na ko yàlla, fas ci yéene jariñ jaami yàlla yi. yàlla na ko yàlla àggale. su yàlla nangoo ñaan ngi yàlla na ca sëmbërtal mbooleem yoxo yi nga xam ne tàbbi nañ ca ak mbooleem xel yi nga xam ne dotti nañ ca ba sotti ca. muy liggéey boo xam ne tolloo naag lu jot rek yomb, waaye waxtu wi mu jote fekk nañu soxla ko lool. li ñu soxla lu mu doon mooy xam-xam. bokk yi bu ñu ko misaalee ci daamar yi nga xam ne ñëpp a ko xam, daamar mën na am ay ju nekk te du ko tee di mën a soox ba mu des moteur ba. moteur ba moom fu mu nekk kaccate foofu lañ koy fekk, buñ ko fa jëlewut mënu fa jële boppam. gàllankooru nit nag ba ca gën a rëy du ñàkk ay yoxo, du ñàkk ay tànk, du ñàkk ay gët, waaye mooy ñàkk xam-xam. ndokk bi ko sëriñ bi xamee fab yitteem jëpp jëme ko ci ànd ko ak ñim ko àndal ñëpp ba ñu jàpp ne bis sangam buñ ca àggee dees na tàmbali. yàlla nañ ci yàlla àggale te ñu weesu ko jàmm. xam-xam nag bi ñu laajee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ana jataay yi ginnaaw nit mënut a ñàkk a toog ak nit, ana bu ca gën? mu ne ko boobu boroom xam-xam, ndax boo ko gisee rek dana la fàttali yàlla. boroom xam-xam bu jëfe xam-xam foo ko laaje xalaat bu la xalaatalee boo ca jàppee da nga dem. waaye it saa buy wax moom nga xam ne da nga koy déglu muy wax, sam xel dinaan lapp ci àllaaxira du bëgg dara ci àdduna. am na nag ñeneen ñu ko tënke ci ne ak leer la moom xam-xam. leer nag bokkut ak làmp yii ñuy niitoo di dox guddi, waaye nit cib xol, leer gi tax ñuy wax xam-xam cib xol lay nekk. mooy tey boo nekkee ci sa biirum néeg ba yàgg courant ba dem, soxla sa nga am ca la nga dencoon fa nga ko denc, doo soxla bu làmp ndax lu leer nañ la ci yow. fa mu nekk làmp tàkk ak bañ a tàkk moom ngay yamale. xam-xam nag bokk na ci ñaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax tamit addis bu wér. am na bu mu waxee ne nit ki bu fi bàyyi ko, maanaam bu faatoo léppam day dog
waaye lim na ca xam-xam ne ku fi bàyyi xam-xam bu nit ñi jëriñoo moo xam muy ay téere wala nga bàyyi fi barab buy joxe xam-xam nii ko sëriñ bi defere taxawale nee na loolu rek mu dul jeex da koy fekk fa mu nekk xéewali da ko fay fekk yoolub loolu da ko fay fekk ida maata ibnu aadama inqataa amaluhu illa min thalaas lim na ba ne ilmin yuntafau bi fi xam-xam bi jëriñ nag ñett ñoo ko séq ki koy jàng ki ko koy jàngal ak fi mu koy jànge yett yooyu koo ko doon baax na soo doonee kiy jàngale baax na soo doonee ka koy jàngal boo doonee ki koy jàngale baax na boo doonee ka fàggu fa ñu koy jàng it tey taxawu ka ko fay jànge itam ak nos la ñu fay jànge ba mu mën a doon xam-xam ba am njëriñ it day dugg ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jooju am na feneen fu mu waxee ne waxuma la wut xam-xam ba am ko di ko jariñoo ba faatu muy dox yool bay dox wutal si ko gannaawam waaye nee na bu la wuti xam-xam taxee jóg képp soobu nga yoon wa jëm aljanna man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala allahu lahu bihi tariqan ila aljanna am na fu mu waxee it ne gannaaw waxtu bi dafa tënk mën na maa tëb lu bare ñëw ci li sëriñ bi wax moom ci xam-xam sëriñ bi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadul Mountakha tooge ab jataayam bokk na ci bi muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko melal am na fu mu ko tuddee madinatu ilm maanaam bu dee ab dëkk bu xam-xam bu dee dëkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy dëkk ba ab dëkk bu mag nag lu fa waaye laaj tamit lu am ci kaw suuf war na ko faa mën a am waaye moom ci boppam dafa soññee ci ñu wuti xam-xam bu baax a baax ndax ci boo demee ci benn téerim boo xam ne bii ñu bari ñu ngi koy jàng daf caa wax ne bu kenn di wut lu neex nit ba da ca dajeeg meram suñu borom te ni na loolu la ko koy teg mooy ñàkk xam-xam dal ne nag moom moo ne xultu kuy wut ngërëmul bindeef yi ba nar caa dajeeg meram suñu borom ngal la moom ku wéré dee nga noonee ba noppi ku doon ko gëmmentu ku wéré doy na sëkk wéré di xel la bëgg a wax doy na sëkk waaye bu ca boolee gëmmentu kooku lu muy xamati xultu wa man talaba ridwan al wara bi suxti rabbihi fa xumrun dukara daal ne nit ñi naan waaw kay amalut nit ki njariñ lay tax muy wuti waaw kay ci nit ñi ñàkk xam-xam moo ko teg waaye su amoon xam-xam day xam ne su fekkee da nga jub ak kër lëf génne fa di la baw bu la wax ak moom waaye dama la wax ak borom kër ga fa laysa yughnika rida al xalqi ida lam turdi mawlaaka faxid an zalida dal na it da leen moytu di seet nu mu juba ci seenum xel ndax loolu xam-xam fekkewu ko nii laa ko yëge rek nii laa ko sentire déedéet wa fi'lu shay'in qabla an ya'lama ma xakama fiihi rabbu sama fiihi mutlaqan rabbu sama wa fi'lu shay'in qabla an ya'lama ma xakama fiihi mutlaqan rabbu sama mimma ala mukallafin qad xaruma qaddim ala ibadatin taalluma qaddim ala ibadatin taalluma nee na bokk na ci njariñi xam-xam ruuj lukkat ji ba liggéey ba sotti te jubluwoo ko ca nee na ak neen la waaye lu mu tuuti te nga di ko def bul xam la nga cay amee waaye xamal fa nga koy teg ndax nit ñëpp buñ maase woon naan acam ndax seenu ñàkk xam
loolu bul ko faale waaye la ngay def xamal fa nga ko teg rek su boobaa loola njëriñ tàmbali lu doogati ba faw bay dugg ci li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ku fi bàyyi xam-xam bu ñuy jariñoo wala mu bokk ci ñay sottal xam-xam ba. da ngay gis ci jamono koo xam ne day ŋaat yi ba ñaq tooy xib laxasaayu ba mel ni nguru sëriñ bi dana soxla wut ko mel noonu kim soxla mooy koo xam ni kii day sol lu set wicc defaru ba jekk te la muy kër yi ne kookee loo ko ci laaj mu xam ko ki ma jëkk wax mooy koo xam ne day laxasaay ba mel ni nguuru te la muy def xamu ca dara waxuma la xam ca dara waaye sax boo ko ne ku la ko sant du xam kum doon moo tax mu ne ku jóg di wuti lu baax la yàlla yor te jàngi wut dëgg la naam wuti naa ki ma jëkkoon a wax am na wéri di xel waaye moom daf caa dolli sax di nelawut waaye daa gàttum xel dolli ca wéri di gàttum xel wa man tajarrada li taati al jalil qabla taallumin fa umrun la nabil jamono nag jax ku nekk bay boppam fi barab sëriñ bi boo déggee wooteb sëriñ bi woote wut sëriñ bi daa am ndigalul woote moo ko wax ca Mbakke Kajoor shaafahani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi qawlihi rabbi asxaabaka bilhimmati wala turabbihim biddars xam-xam bi may junj noonu naka jekk daa amoon fi la ko fekk waaye moom lam ca am muy xaas mooy da caa am ndigal daa am ndigalul jàngale ba noppi bu la jàngalee ba noppi sañ laa topp ba xam yaa ngi jëfe wala jëfe woo ndax nit daana jàngal nit ba dajale mbooloo mi ne leen li ma xamoon xamal na ko waaye ndax dana mën a waat ba xam mbooleem lañ digle dana ko def wala mbooleem lañ tere dana ko bàyyi loola jëf yombuta mën a waat moom nag mu am ndigalul képp koo xam ne jàngal na la ba noppi bu la neexee ci sa coobare nga jox ko sañ-sañ ci sa bopp lépp lu xam-xam laaj su ko séenee tegtal la ko maanaam jëfe ko lépp lu mu la séenee nga nekk ci sa waroo caa nekk mu ne la nga gersu ko mu ne la du noonu loolu nag ba fi sëriñ bi nekkee la muy xat-xat ci ak dund bu gàtt ga ndax lim nekk ci coobarey boppam donte kenn du ne ci coobarey boppam waaye lim ne ci di dem ak a dikk te kenn téewu ko kenn jàpp ko boo ko dendalee ak liñ ko téye diggante bu gàtt lay doon ndax ku am juróom-ñaari fukki at ak dara buñ la téyee fanweeri at ak juróom daanaka ñeent fukki at dong nga am ci sa bopp yoo xam ne sax ñaari fukki at ya ca la taxaw temm waree daanaka ñaari fukki at ya ak juróom-ñett waaye nag la sëriñ bii waxoon di Cheikh Mouhamadul Muntaxa ba muy woote di teg doj wu jëkk ca jàngukaay bii nga xam ne moom lañ fas yéene ubbi ba mu koy wax maa ngi toog ci ginnaawam kenn dox sama digganteeg moom ba muy wax ba naan nañ ko yëkkate ca kaw bu mu laal suuf xamoon na la sëñ bi bëggoon muy jële fi xiila ak xaala fas yéene képp ku dib jullit bala ngay doon jullit nga doon nit nga xam ne xam-xam la nit di ñàkk mel ni oto bu paan xam-xam la nit di ñàkk mel ni courant bu coupé dara du dox xam-xam la ñàkk ni nit di ñàkk daanaka faatu te fekk mi ngi dund kon ba fi sëriñ bi jógee ba léegi si kenn ku ci nekk ak tolluwaayam musi na ba def kéemtalaayu kàttan moom nag bi mu ñëwee dafa taseeg jamono joo xam ne caawa gi dafa saaw fenn fu nekk waaye bay fa boppam di seet nam juba ci am xelam di seet nam ko sentiire di seet su ko waxee lam cay amee ak su ko waxut lam koy xañ kese loolu nag
laalante wut ak sëriñ bi dara looloo tax nag moom ci jëmi boppam mu ne ñukk ay yitteem jële naa ci koo xam ne ku wér la mu ne jataayam bi bis ba mu toogee ba fi mu toll nii tàmbaliwu fi boppam loo xam ne àgg na amatul yitte lu dul xeetli nit ñi nit nag boo ko bëggee xeetli da nga koy xamal boo koy xam-xam dem na ba àgg ci aayaat yooyu ñuy waxee ci alxuraan naan nangam araam na ku ko lekk nangam araam na ku ko lekk boo demee suratul maida xurrimat aleykum almaytatu waddam wa lahmul xinsiir ba àgg ci ya nga xam ne daganal na ku ko lekk boole na ci yam daganal ku ko lekk loo xam ne sab xaj moo ko dem jàpp ko fekk danga koo xamal ba mu xam nu ñuy jàppe dara ak fuñ koy téye ba andil la ko te du loru ñene su loroo ci ay loxo mit yebal ko ne bismillah yebal ko mu dem kon foofu la xam-xam toll fii nag la jële la fekk jamono moom waaye dox na ci jéego boo xam ne bi yàlla na ko ci yàlla may ndam dañu fekk ko buñ jàpp ne Tuuba la nekk jànkaayu murid yi la wala jànkaayu sénégalais yi la xam-xam universel la tënkuñu ko fenn fu waay mën a jàppe lu waay xam ci luy tax mu dox lu waay am ci luy tax mu dox loolu sama waxi bopp la liggéey baa ngi nii di soog a door bu saxee ba sax mbooleem ñii ñuy taseel ci mbedd mi di leen xool di ci limaale mbooloo moo xam seen nikku ca dana dàkk kon noonu ngi koy ñaanal suñu borom bàyyil na ko fi te saa bu xoolee gis ñu ci ginnaawam te liggéey bi ñu tàmbali ko ci jàmm te barke mujj ci sëriñ bi daana ko ñaan ci ëpp sëy daana wax ne yàlla na ci jàmm jëkk barke mujj ci bii yàlla na ca bokk yàlla na génne ay kaang ak i fóoree ak i mufti sax ak lépp lu amal nit njariñ tañ di ko fa jàng yàlla na njariñ li tasaaroo ba wër adduna bépp bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu